asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Sama Xalaat TV vidéo yi la nga defal Pape Mor Lo ñu si ku ngay seq ak professeur Ousmane Ndiaye muy tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar yor foofu cabinet bu tudd Boga Bio. xam naa ñi nga xam ne nag dañuy soxla professeur numéro am moo nekk ci suuf écran bi ñu koy bàyyi xel mais nag numéro bi du pour woote di poser ay questions ci ay feebar yooyu pour ku ko bëgg a jël rendez-vous moo tax ñu joxe ko loolu ñu si bàyyi xel bu baax a baax. ndax xam nga numéro bi bu ñëpp bëggee woo professeur di ko laaj bu bëggee wuyu leen di leen tontu xam naa loolu dina poser problème. voilà ñu koy bàyyi xel bu baax loolu te am na ñoo xam nag malheureusement dañuy jël numéro yi bëgg téye la une heure de temps di waxtaan. te nit ki mën na am kersa coupé la te fekk yaa ngi koy lor yaa ngi tax mënul def leneen. loolu kon ñu si bàyyi xel bu baax a baax quoi numéro bi pour jël rendez-vous kese moo taxoon ñu laaj ko professeur def ko ci vidéo yi loolu ngeen bàyyi ko xel pour ñu koy woo. Professeur vidéo bi dañuy ñëw ci plante de la semaine nga xam ni chaque semaine dañ koy def muy gàncaxu semaine bi bi yoon nag ñi ngi taamu gàncax goo xamante ni moo ngi tudd nénuphar. xam naa yow la ñuy bàyyi nga wax ni mooy ban xeetu gàncax. ak ay njariñam ci wàllum faj wala ci wàllum wér-gu-yaram ak naka la ko Sénégalais yi mën a jëfandikoo. waaw asalaamaaleykum sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. comme ni nga ko waxee rek gàncax yi moom defe naa ni du jeex wala du gaaw a jeex. chaque jour rek am na ci boo xam ne bu ñu waxtaanee nga ne gongo. waaw ndax dañoo bari. donc bu ko defee nénuphar moom gàncax la goo xamante ni bëri na njëriñ. donte ñu bëri xam naa mën nañ koo umpule. mais xam naa ni bu ñu ci waxtaanee rek. dinañ ci xam yenn njëriñ yoo xamante ni dañ leen ko mën a baaxe li ci des it li ci keneen xam rek nga dugalal ñu ko ci commentaire yi. waaw mais ñun suñu xam-xam rek la ñuy waxee fu mu toll. donc mais nag baax na ci li ñuy wax colique mooy biir buy metti ku ko am boo ko mënee utiliser. baax na ci biir buy metti baax na ci aussi ñi nga xam ne dañoo amee estomac. li ñuy wax ulcère d'estomac. am na ci li ñuy wax tamit inflammation de l'estomac. moo xam ne biir bi tamit day génne ay reflux gastrique ak yu demee noonu. bu lu mel ni jaare muy biir buy daw en général. parfois ñi koy amee nénuphar boobu baax na ci. affection cutanée aussi baax na ci mooy li nga xamante ni les maladies de la peau. li nga xamante ni lu mel ni ay góom wala ay picc. wala ay heure yu demee noonu. wala ay acné. yooyu aussi baax na ci. lu mel ni sëqët. ñoxtu baax na ci. wala lu ñuy wax gorge irritée maanaam lu mel ni baat bi dafay xasan wala yu demee noonu ci gorge bi donc tamit baax na ci mais aussi baax na ci wàllu kàttanu sëy parce que c'est un peu aphrodisiaque am na tuuti aphrodisiaque mais dose bu ndaw nag nga ciy def baax na ci aussi ci ñi nga xamante dañuy amee insomnie nga xamante ni pour ñu nelaw du leen yomb dina leen jafe parfois ñi amee stress aussi parfois nénuphar boobu bu ñu koy utiliser baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañuy amee rhume mooy genre soj wala lu mel ni grippe yooyu aussi buñ koy utiliser yàlla mën na ci def saafara am na ci ñoo xam ne aussi dañuy amee tànk yu metti parfois dañuy waxee lu mel ni rhumatisme ay arthrose yooyu aussi nénuphar bi baax na ci donc yooyu daal lañ ci xamoon ci ay njëriñam yoo xamante ni ku ko utiliser moom yàlla mën na ci def tawféex xam naa balaa ñëw nag ci maanaam nan lañ koy jëfandikoo ñu ñëw ci garab gi ci boppam am na yoo xam boo ne nénuphar rek mu réew waaw xam naa nag du neexe wax ci olof moom laa la bëggoon wax ci commencement bi ci wolof waaw du neex comprendre wala boo ko xamee boog nga baaxee ñu ko waaw man am na nuñ ko daan wooye ñun temps xale waaw ko daan uti ci der yeeg yooyu waaw mooy comme nan maanaam ci olof càqaar waaw càqaar lañ ko daan garabu càqaar waaw mën na nekk rek man olof bi moom dese naa ko miin bu baax ñun noonu lañ ko tuddee woon garabu càqaar waaw temps booy daal ñun dañ doon dem dex meew waaw ci dex yi waaw dex meew côté Géejawaay noonu ok bu ñu fa daan dem dañ ko daan ut parce que dafay am doom day am doom bi day am ci biir lu mel ni cere te xaw a niin waaw ñun loolu lañ daan uti pour lekk ko ok xam nga day sax ci kaw ndox mi nii ci ndox mi lay feuilles yu rëy lay am yu yaatu nii feuilles yi tege ci kaw ndox mi léeg-léeg bu dee déeg wala kii boo xam ne daa am ay mbott yi ci kaw sax la ñuy génn di taxaw ci kaw feuilles yi waaw loolu mooy nénuphar pour ñu ko xamul garab guy sax ci dex la ci ndex la te day law ci biir dex gi ci ndox mi xob yi day tege ci kaw ndox mi waaw te muy am fleur bu rafet bu ciy génn bu rafet day am doom tamit waaw doom boobu nag léegi day am lu mel ni cere ci biir ok cere boobu moom lañ naan cere càqar moom lañ daan lekk waaw bu ko mën a nekk loolu moo ko woon mais li ci ëpp nag Pape soit fleur bi la ñuy utiliser wala xob yi
ci man li ma ci xam bopp. waaw ci faj bi waaw. li ma ci boo sama xam-xam nag. du ñàkk doom yi dina am njëriñ mais xëy na xamuñu ci lu bari. mais fleur bi daal surtout sax la ñuy gën a utiliser. ci lu ci ëpp wala nga jël xob yi. bu la neexee nga def ko en poudre bu la neexee nga utiliser ko noonu. bu la neexee nga jël yu frais yi. bu la neexee nga weer ko ba mu wow. mais li ci ëpp nag ni ñu koy utiliser comme ni ngay faral di laaj toujours moom da ngay bu fekkee da nga ko def sunguf exemple da nga ko weer ba mu wow nga def ko poudre nga jël lu toll genn wàllu kuddu supp kuddu bi ñuy añee maanaam kuddu njóobeen ba mu digg rek xaaju kuddu quoi dañuy wax li nga tàngal lu toll walaatu ndox walaat mooy 250 millilitres à peu près nga jël ko def ko ci yëngal ko léegi nag boo ko bàyyee ba mu teye nga naan donc noonu dem mais nga def ko 2 fois nag ci journée bi suba ak ngoon d'accord donc noonu lañ koy utiliser utilisation boobu daal laa ci gën a xam nuñ koy utiliser léegi bu ko defee nag boo koy wuti bu la neexee comme ni boo ci amee lu bëri nga def weer ko ci ker ba mu wow nga def sa sunguf nga yaa xam ci machine nga ko yóbbu mu wala la wala yaa koy dëbb nga def ko noonu mais di ko utiliser daal 2 fois par jour baax na ci moom d'accord loolu yaakaar naa difficile quoi voilà loolu macha allah kon yaakaar naa boo xam tam zone bi nga dëkk amu fa nga bàyyi xel bu dee sorowoo technopole bi technopole bi am na fi waaw Némi Faar bëri na ci technopole bi fii surtout sayaan yi nga xam ne ñoo wër ñii xam nga technopole dafa bëri ay ñu ci yor ay tool ci boor yi waaw seen teenu sayaan yooyu ñuy gas des fois di ko arrosé day am ay Némi Faar day am waaw li ci bëri boo taxawee rek da nga koy gis nii ci kaw ci kaw ndox voilà day may Némi Faar waaw loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te comme garab gu kii la plante aquatique la maa ci xeet googu la bokk effectivement kon macha allah professeur loolu am na solo waaw xam naa ñi nga xam ne xamuñu ko woon ñu xamee ko noonu kon parce que mën naa am ñu bëri ñu ngi koy gis nii di ko romb dañ koy romb toujours duñ koy xamuñu lu muy jëriñ loolu waral waxtaane bi mu am solo kon ñu bàyyi la bu fekkee am na loo ci bëgg a dolli te waxoo ko woon ñu tàggatoo ko waaw liñ ci dolli rek xanaa bu fekkente ni jigéen ju nekk enceinte maanaam jigéen ju wan lor waaw wala jigéen ju ëmb maanaam pour wax ci gën a leer nekk jigéen ju nekk en état parce que xam nga tamit ñuy déglu ñëpp yemuñu niveau am na ñoo xam ne boo nee jigéen ju nekk en état duñ ko xam am na ñoo xam ne boo nee jigéen ju war na lor duñ ko xam bu dee xale yu ndaw yi dëgg la bu dee ñenn ñi nga xamante ni duñu ay intellectuel jànguñu boo nee jigéen ju nekk en état mën nañ ko bañ a xam mais daal li wóor moo yooyu yëpp benn la mooy jigéen ju nekk en état jigéen ju war na lor wala jigéen ju ëmb moo gën a leer ci suñuy olof waaw jigéen ju ëmb du ko jël buñ ko c'est déconseillé bu mu ko utiliser d'accord waaw jigéen bu ëmb bu mu ko utiliser comme lu bëri sax ci remède yi ngay joxe da ngay bëri loo ko dul recommandé jigéen bu ëmb bokk ci waaw man kay jigéen bu ëmb moom beneen domaine la man kay ñi may faj yenn saa yi ñu woo ma ni wala maa ngi en état ma ne ko nëgal ba am doom waaw dëgg la waaw c'est-à-dire buñ topp xaalis bi mais nañ wax nit ñi dëgg te yooyu mën na indi yeneen lu gàllankoor liir bi wala yu demee noonu dëgg la noonu lay demee donte am na yoo xam ni sax nit ki bu ëmbee mën na ko jël mais du tee man boo ëmbee rek dama lay wax nii na bàyyil ba mucc daal parce que loolu moo gën a wóor waa kay dëgg la donc parce que garabu mag ak garabu liir bokkuñu te ki ëmb mag la ak liir gu ànd nekk benn nit te am na fi muy toll sax am na ci yenn plante yoo xam ne ce qu'on appelle les plantes toxiques su fekkente ni ki ëmb moom xam nga parfois renseignement yu clair yi da leen dul am instant nit ne la damaa nekk en état rek exemple fekk mi ngi doog a dugg ci 1 mois wala ay semaines yoo demee noonu am na garab yoo xam ne bu ko jëlee mën na yàq biir bi si donc yooyu yëpp il faut ñu ci rendre compte mesure précaution la quoi waaw kay précaution la donc boo gisee yu bëri ñu ngay def mais loolu la donc mooy comme ko fagaru la ñuy wax daal fagaru ci lépp quoi moo gën waaw yenn saa yi nag ñu ma wax sama mbokk sëriñ si ñu bañ a topp xaalis bi rek nit woole ni la daal nekk en état nga ko no amul problème ñëwal nangam jox ko garab aussi non bàyyi ko lim la war a jox bu nekkee sa wërsëg di nga ci jot bu nekkul sa wërsëg nga xam ni waroo cee jot waaw wéri moom nag ku nekk xam ne rek sa wërsëg moom yàllaa ko yor mais doomu aadama yoru ko jërëjëf professeur jërëjëf merci kon ñu leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf merci